asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sama mbokk waa YouTube yi nga xam ne ñoo ñu suivre suñu page YouTube bu PMG TV ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ne di la ziar. xam naa tey dañ leen indil beneen njariñ lu am solo sax lu am solo lu mel ni nan mu mel ni poftan mooy li ngeen di gis nii. Poftan dafa am ay njariñ yu si nekk yoo xamante ne buñ ko doon wax fii ba suba kenn du la ko du jeex. ma am nag lu ma leen ci bëgg indi lu am solo lu am njariñ loo xamante ne sonal na nit ñi lool moom la nit ñi di jàmbat fi ñu toll muy lan muy wàllu rab ak wàllu liggéey. moom poftan nag foo dem di nga ko fa fekk. moom poftan mu nekk loo xamante ne jafewul te secret yi ci nekk dafa làqatu te nit ñi dañ koo woyofal te fekk na bari na looy dem di wuti ci nit moom boo demee boo yemoon ci poftan te xam njariñ ba xam noo koy wutee rek jeex na. parce que li ci am solo mooy aussi tamit lépp loo gis dafa am nañ koy wutee am nañ koy defaree. waaw léegi bu fekkee nit koo xam te dafa rab da koo jàpp wala moo xam liggéey la lii ma lay wax ni bis boo ko defee incha allahu rabbi bi ci yàlla àndee di nga tàqale ko. bu nekkee liggéey liggéey ba dina dañ, bu nekkee rab la rab ba dina dañ. waaw mais ci façon ci ni nga koy defee nag maanaam da ngay dem ci poftan, da ngay dem ci garabu poftan. boo fa demee dafa am nag bés, parce que bëri na ku lay wax lii dafay faj te du la wax nan lañ koy wutee. dafa am bés boo koy wut lu mel ni bésu dimanche ngay dem, bésu dimanche ci suba nga wut poftan bi, nga dem ci garabu poftan bi. boo fa demee nga daal di jàng faatiha rek ak salaatu faatiha daal di nuyu garab gi, ndax dañuy wax ne garab yëpp bu amul dëkk lëy lañ koy santale, bu am dëkk ñas. boo ko defee boo ko wutee boo koy wut nag suba gi nga koy wut balaa jant bee maanaam balaa jant bee tàng jër. waaw bu ko tàmbalee 8 heures ba 6 heures ba 8 heures ba 10 heures jëm ci kaw. waaw heure boobu daal mën nga ko wut. bu ko defee boo koy wut nag boo ñëw ci garab gi da ngay jël xob yi nga dagg benn xob nga sànni ko. danga koy sànni nag sa gannaaw. waaw da ngay jël xob bi nga sànni ko sa gannaaw. doo xool ba fi nga ci garab gi da ngay taxaw nga sànni. boo sànnee di dagg di sànni après nga wëlbatiku nga xool. poftan bépp xob boo xam danga ko fekk mu def nii mu jaaxaan nii comme nii yi nga sànni sa gannaaw fekk mu jaaxaan nii yooyu ñoo baax. boo fekk boo xam dafa dëpp def nii boobu baaxul, danga ko fay bàyyi nga jël li nga soxla. bi jaaxaan bi mel nii boobu nga soxla mooy bi def nii. bu ko defee nag boobu ngay jël, poftan boobu ngay jël nga wut ci. bu nekkee jigéen la ñetti poftan lay wut, bu nekkee góor la mu wut ñeenti xobu poftan laa bëgg wax ñeenti xobu poftan yooyu bu ko wutee nag moom lay ñëw. dafa am bés buñ koy liggéey aussi tamit pour préciser muy dimanche. poftan mën nga ko wut bésu dimanche ak àllarba, ñaari bés yooyu lañ koy wut poftan, bésu dimanche ak bésu àllarba. bu nekkee xob yi ngay wut suba gi ngay wut dina ñëw nag ci xob yeeg tóortóor beeg xas meeg yooyu yëpp benn bu ne am na njariñ ak reen mi ak noo koy wutee nag ak noo koy defee. bu ko defee boo ko amee moom ngay ñëw nag bu nekkee nit ki rab moo ko jàpp wala liggéey moo ko jàpp dafay jël ñetti poftan yooyu. bu nekkee jigéen la mu wut lu mel ni leget nag moo gën. bu amul leget nag mën na wut siwo wala récipient bu mu am rek baax na, waaye bu amee leget moo gën pour préciser. waaw leget nag jafewul ku dem danga koy boo demee rek mën nga koo wut. waaw comme lu mel ni boo ko wutee xam naa dinañ ci ñëw sax ndax leget tamit am na njariñ ci nekk lool li tax mag ñi taamu woon ko. nga wut ko moom nga bàyyi ba dimanche tamit ci guddi, maanaam dimanche ci guddi nga koy defar.
dimanche ci guddi nga wut ndox comme ça mu ngi ne nga jël ndox def ci leget bi wala siwo bi wala bu kii boo am rek nga dugal ci poftani. Bu nekkee jigéen la ñett lay dugal, benn ñaar ñett. Bu nekkee jigéen la, bu nekkee góor la mu dugal ñeenti poftan. Gis nga ndox mi nag mooy jiitu mu dugal poftan bi. Bu ko dugalee day jël nii la koy def. bu ko defee nag mu dem ci bàyyi ba nga xam ne dafay tëdd, nit ñi tëdd nañ, mu seet ci digg ëtt bi fi jàkkaarloog asamaan si jàkkaarloog bitiw yi mu teg ko fa. bu ko fa tegee da koy bàyyi mu fanaan. Bu fanaanee ba bët sët, bu ko fay teg nag dafay wut lu ñuy wax layu am na ñu ko xam. layu lay wut mu ubbee ko waaw. dama ko fàtte woon layu, comme ni dama jox exemple lii kubéer la, mais layu laa wax. layu lay wut. layu mooy loolu ñuy ràbb noonu, mag ñoo ko daan gàdd seen kër, mu ëpp ko ci nii. waaw bàyyi ko noonu ba bët sët, mu fanaan ba bët sët. bu fanaan ba bët sët ba xëyee fajar mu ñëw ubbi ko, daal di jël poftani, xobu poftani. bu nekkee juróom-ñaar la, bu nekkee bu ko jëlee da koy jàmm. gis nga poftan bi da koy jàmm ci ndox mi. jàmm ko ba poftan bi jaxasoo ak ndox mi ba mu damm. gis nga ji boo defee ni day dem nii la koy def. du ko jàmm ak ndox mi ba poftan bi jaxasoo ak ndox mi. da nga xam ne dagg na. gis nga ni mu dammoon. gis nga waaw, gis nga nii la koy def. fekk fanaan na foofu ci jaww bi bu bët sët mu jàmm ko ba poftan bi jaxasoo ba mu jàmm ko ba mu xam ne mën na koo sàmm jaxasoo na ak ndox mi. léegi nag mu soog koo jël. bu demee nag mu sangoo ko mu set ci gannaaw fu làqu rek mu daal koy sangu ko nag mu wàcc, commencé ci bopp bi di waay raxas muy wàcc ci suuf. mu def ko, waxuma nag ndax man lépp lu may wax dafay leer. waaw waxuma nga def ko benn yoon rek mu deñ, déedéet. lii danga koy def, boo ko defee dimanche, boo ko commencé dimanche, bu mercredi nga dem wutiwaat xobi poftan nga dem defaat ko. gis nga ko ni muy def nii, boo ko dee jaxase gis nga ni muy def. waaw mercredi nga demaat wut xobi poftan, boo ko mercredi nga defar ko ci guddi mercredi, jeudi boo xëyee nga sangoo ko. noonu nga koy def dimanche, nga bàyyiwaat ba dimanche nga dem wuti ko ub ko bàyyi ko mu fanaan ci jaww ji. boo xëyee nga jàmm ko ba mu mel nii, nga sangoo ko lundi. xam nga boo xëyee dimanche boo ko defee guddi jàpp, boo xëyee lundi lu moo ci topp nga sangoo ko. noonu nga ko def. boo ko defee ñeenti yoon ba juróomi yoon, insha allahu rabbi, bu nekkee da nga amee rab ak rab ba garaaw di nga tàqali kooku moom. lii xam-xamu cosaan la, li ma leen jox ni xam-xamu cosaan la, xam-xamu mag la, lu ñu làq la. waaw mais nag ñun yéene nañ leen loolu, parce que loolu moo tax ñu ubbi page bi. waaw lii ku ko saxoo bu soobee yàlla, même bu fekkoon liggéey la ci sa yaram sax, insha allahu rabbi liggéey ba dafay toj. xam nga da nga parfois nga gis kër yoo xamante ne danga fay nekk koo xamante ne mara day taali day ñemee sëriñ lool. waaw fu ne mu dugg fa. bu ko defee yow defal sa lii rek jàpp sa njaam. te bu nekkee liggéey la, bu kala ko def liggéey ba day këpp wàcc ci kawam. moom xobu poftan yi waaw day këpp wàcc ci kawam bu nekkee liggéey. bu nekkee rab la, rab bi bu yàggee day daw. boo ko saxoo rab bi bu yàggee day daw, day dem. kon bu ko defee mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci wàllu ci njariñu poftan tey loolu lañ leen ci indiloon. bu ko defee mu ngi noonu, muy xam-xam bu làqu nag, mais bu am njariñ boo xamante ne macha allah. waxuma la liggéey, mais lépp lay dindi ci yaramu nit. te boo ko sangoo da ngay gis ni nga oyofee, da ngay gis li sa yaram nekkoon, bu sa yaram diisoon dafay deñ, day wàññeeku. da ngay gis diis boobu dafay deñ, léppay deñ. man maa la ko wax. boo ko saxoo lu mën di nekk sa yaram, lu mu mënti doon, bu nekkee lu ñu def la, bu soobee yàlla dafay, bu nekkee seytaane dafay deñ, bu nekkee rab la dafay deñ, bu nekkoon jinne la dafay deñ, lu mu mënti doon. waaye nag def du wax ma nga def ko benn yoon, mais danga koy saxoo. nga fexe ba chaque dimanche nga def ko dimanche, lundi nga sangoo ko,
mardi mercredi nga def ko, jeudi nga sangoo ko, nga saxoo ko xool boo ko defee lu tolloog 4 ba juróomi yoon wala ba weer incha allah di ci gis njëriñ. kon mbokk nuyu naa ñëpp, ziar naa ñëpp. bu ko defee ngeen commentaire vidéo yi ngeen partagé ko, affaire bi yaatu, te ngeen abonné. ñi nga xam ne ñooy seetaan vidéo yi nañu abonné. waaw ñu ngi leen di ñaan ñu abonné. waaw ndax yeneen yi njëriñ a ngi ñëw, yeneen a ngi ñëw incha allah. poftan bi rek dinañ ci indiwaat yeneen, ndax bayra yaa ngi ci ak yeneen te gars yi soxla nañ yooyu. abonné nga activé sa cloche de notification pour nga bañ a raté suñu yeneen vidéo yi riyaar ñi nga xam ñoom ñoo ñu topp si li nga xamante ni mooy Kan Modi TV. su ngeen bëggee seetaan vidéo yi da ngeen abonné wu si Kan Modi TV, ngeen bës cloche bi ngir ngeen mën a abonné nga activé sa cloche de notification